émission bi moom léegi mu jeex. incha allah waaye Boubacar question bi moom yow laa koy jox. Boubacar lan moo lay motiver. fort. ba lu ñëw doo Boubacar bu daanu. waaw li njëkk si ñun mooy gëm yàlla bi nekk si ñun man damay wax ne Tabale Events mbiru baatin la dama ko bëgg expliquer ñu xam ko mbiru baatin la avant may ñëw ci li may motiver mbiru baatin la parce que Serigne Bécaye Abidine bi nga xam ne moo yore jaayante borom Ndiassane bi tey ñu ngi koy encouragé aussi moom leen ñaanal ko nuyu ak équipe bi mu àndal di ci liggéey mu nekk loo xam ne aussi Tabale Events amoon na ci ay xalaat dafa naa lancé woon nañ jaayante borom Ndiassane yàgg na amoon ci ay yitte pour dëkk ba mais yàlla dogal na aussi lancé dañ ko tey ñun ñëpp dañ ciy jàpp voilà parce que liggéeyu borom Ndiassane la parce que ñun ñëpp dañ ciy jàpp ñu ngi ci sensibiliser ay nit ñu ciy woo ñu leen di jox ay explication boobu fi bitim réew ba fii ci biir réew mi ñu ngi leen di jox ay explication wax leen fan la ñu war a jaar ba mën a participer ci li nga xam ne mooy liggéey bi parce que liggéey bi maanaam liggéey bi ki ko yor wala li ko war a doxal amul solo liggéey bi sotti moo ëpp solo ëpp njëriñ lépp quoi comme moom ñu ngi koy nuyu moom moo géntoon ci gént borom Maam Cheikh Mouhamed Kounta wax ne naa ñu ziar si ko Ndiassane mu may ñu ba ko loolu dikkale dafa xëy ñu daje HLM benn gàmm bu Cheikh bu doon gàmm foofu ma demoon bokk ci gàmm gi defe naa famille maam Badiane Soda Kounta ñoom ñoo ko doon def fa la ñu gisantee rek mu téye sama loxo ngëp ko demoon Cheikh bu Kounta nee na nga ñëw ziar man nag ci mardi bi weekend la woon samedi dimanche lundi mardi ma xëy fajar teel daal di dem Ndiassane pour ziar matal ziar boobu nga xam ne moom la ma wax ne ma Cheikh bu Kounta nee na ma ñëw ziar ko ma dem Ndiassane ba ma fay dugg maa ngi rek ndam si yàlla ko yàlla yërëm maay Bécaye Fall waaw moom toujours dafa yaakaar ne sax Kounta laa sant moo daan nuyu sax day fóon sama loxo man maa nekkoon si kii góor gi man Camara laa sant taalibe laa ci kër gi maa ngi fa daje aussi maire bi nga xam ne moom chaque fois moom mooy bale xamul Cheikh bu Kounta dafa njool nii xaw a sëgg fajar laa fa dem ma ziar ba ma ziaree ba pare ma ñaan ci barke Cheikh bu Kounta yàlla dama may ma liggéeyal kër gi loo xam ne àdduna dina ko yëpp loo xam ne day jëm ci ndaw ñi loo xam ne day yaatal liggéeyam comme tey ni ko Cheikh bu defee ci wàllu culture ñun aussi ci beneen domaine ñu defee ko noonu ma gëm ne yàlla moom la ma nangul parce que ba may lancé ba ma jógee pour lancer yi def yi dama ko lancé rek nii aveuglement boobu dara newu fi dama ko lancé aveuglement lancé ko rek mais nit ñi adhéré ko tey ki ma boole Omar Abdourahmane ba tey ñu ngi déggante mu ngi bitim réew di jàng domaine bii nga xam ne moom la ñuy def mu ngi Europe mu ngi France di ko jàng moom moo ma boole Omar ba ñëw mbaa Omar ñu bokk yitte même bëgg-bëgg ñoom ñu gën mu bëgg yëf yi li ñu mujjee waxtaan maak Omar boobu ñu ngi nekk ci benn coono bu rëy sax doon dox parce que lépp dañ ko doon dox maak moom dañ doon dox ba mu léegi sax day dox ba ne ma waa Cheikh bi man sama tànk yëguma ko ma ne ko mais amul problème dina baax ñuy wax loolu ma ne Omar ñun liggéey bi du suñu liggéey liggéey bi liggéey borom Ndiassane la gis ni ñi ci war a nekk ñëpp borom Ndiassane moo leen di indi kenn du leen woo te Tabale Events ñi ci nekk dañoo ñëw rek ne ñëw ñii rek nekk ci kenn woowu leen dañoo ñëw nekk ci dañoo ñëw rek adhéré nekk ci musuñu si jóge nag musuñu ci jóge gis nga ñu si bokkul sax dem nañu parce que ñu si bokkul dem nañu pour man ñu si bokkul dem nañu mbiru baatin la loolu aussi bokk na ci li ma jàppale du sama maanaam du sama pas-pas man ci Tabale Events wala sama kii su ma demee dund ci dund ba tëju sama néeg ba bëgg a wax nga gis sama famille commencé wax samay soxla kiiwal dama naan noonu lii sañu ma ko bàyyi dama ciy dem ba jeex man nag sama dund normal noonu laa mës a mel man su ma xësee ba bokk ci dara dama ciy dem ba jeex aw ma ci naafeex aw ma ci dara aw ma ci parparloo aussi ñun man aw ma loolu ci dund ay parparloo affaire u naafeex déedéet man li mu bëgg a wax lu ñu xamante su ma la bëggee wax dara loolu léegi dama la koy wax directement aw ma maanaam ragal bokkul ci sama mbir ragal bokkul ci benn mbir yenn saa yi da ngay wax benn kilifa sax mu yaakaar ne da nga ko ñeme wala da nga ko ñàkk a respecté ba déedéet mais dafa am loo xam ne dañ ko bëgg a dundee man pour man su ma ànd ak yow ngay sama kilifa ñu dem ba sa paquet am lu muy génne nga baal ma te waxuma la ko mu dem ba ay nit gis ko di la ko wax pour man ku la yàq lu man la man noonu lay doxee man lépp dama ci demee en fond pas-pas parce que pas-pas damay fàtte sax sama bopp parce que tey jii am na loo xam ne yow defu ko ci Tabale Events su mën nga ko def sa jaboot wala Alkounti wala Omar def ko mënoon nañu ko def jaboot ñun liñ ci def mënoon nañu ko def suñu jaboot parce que am nañu ay doom yu ndaw am nañu programme ci ñoom yoo xam ne pour seen programme dund la mais tey dañuy gis ni bu ñu yàlla dajalee fii mais suñu tawfeex la ñu bëgg a defal ak suñu la
parce que ñun suñuy jaruñu suñuy defaru ci biir Tabala Events mooy suñu defaru njaboot parce que tey jii mënoon nañu toll ci situation yu métti ak suñu njaboot mais yàlla ñun gis nañu bañ ci nekkee ba léegi ay tawféex ak ay yokkute rek lañ ci gis te ñi ci nekk aussi loolu lañu gis kenn ku nekk fi nga nekk yaa ngi fa nekk maanaam un leader nekk nga fa un leader kon ñun loolu mooy suñu secret aussi mooy ngëm demee ak ngëm ba pare suñu borom rek dañu gëm man dama koy wax ne jàmm da nga nekk war a nekk toujours ci diggante xaw fu ba raja mooy ragal yàlla yaakaar ko bu ñu yaakaarul yàlla aussi kan la ñu war a yaakaar man loolu laay demee man yàlla rek laa yaakaar moom laa gëm te gëm naa barke mag ñi aussi pour man kenn gënuma ko gëm mos naa ko wax sax Cheikh Diop mos naa ne ko man gënuma gëm Cheikh bu ko Mouhamed Kounta mais moom am na ci beneen gisin bu mu gisee parce que moom gis na ne moom moo gën a gëm Cheikh bu Kounta ñu bëri parce que ni ko Cheikh bu Kounta defal la mais Cheikh bu Kounta dafa jaboote borom maam Cheikh bu naa dafa jaboote man sax dafa naan erreur la sax ku dëkk Ndaax wala nga dëkk Ndiassane yaakaar ne rek yow yaay njabootu Cheikh Mouhamed Kounta xam nga loolu ay erreur la yu bëri yoo xam ne aussi mu ngi am ci organisation yi aussi yu am ci kër gi faaw ma waxaale ko tout message la bu ñuy jàll yoo xam ne day am ci biir kër gi ay message yoon bu ma war a joxe loolu ay erreur la yu bëree bëri soxna Fatou xam naa ne peut-être émission bi yéen benn émission voilà bu ñu jàppee ko si Samba Ndondale rek incha allah dañuy wàcc si ak yéen. incha allah SNT bi day ñëw ànd ko ak yéen. bu mu jeex tàkk nag yow dèjà da ngaa bokk biir SNT. mais bien sûr. fii sa kër la bien sûr fii sa kër la comme ni ñu koy waxee saa su ne. ana lan ngay tàggatoo. waaw lii tàggatoo rek may di wax ne kër gi sama kër la ci laa bokk voilà ci laa bokk te lépp loo xam ne da koy dundal rek maa ngi ci. malgré activité yi ma nekk suñu activité la ñun ñëpp activité SNTV la activité DEFCOM la activité bépp structure la aussi bu nekk ci kër gi fii sama kër la sama daara la vraiment ñu xam ko yow aussi ma lay kontaane aussi ci yokkute bi vraiment di kontaane waa SNTV yëpp soxna Jaara njiit li ma koy ñaanal aussi di ñaan di aussi yàlla nekk ci fii bu kawe voilà gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ñu ngi koy topp guddi ak bëccëg vraiment ñu ngi koy topp guddi ak bëccëg kontaan naa trop sincèrement xam naa li ñu bëggoon wax yëpp xajul mais dinañu amaat yeneen occasion incha allah yi ñuy waxtaanee. comme ni ngeen ko gisee sunu mbokk internet yi di nuyu waa Alkountiou TV waa Tabala Events waaye waa DEFCOM ñoom ñëpp du ma leen fàtte waa Ginaar équipe Ginaar nuyu naa leen bu baax ci biir Alkountiou TV ñooñu nga xamante ne ndeysaan damaa ñëw Alkountiou ñu yaatal ma lool teg ma ci yoon erreur sax bëgguñu woon ma di ko def ku ci mel ni Omar Aliou ñoom ñëpp bu ma limee damay juum am di maa ngi leen di nuyu bu baax Bekkaay di leen ziar bu baax a baax waaye sañu waa jiite ci émission bi du ma nuyu say soxna. ci mel ni Adama ak Kaca Astu ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu dafa mel dañ doon waale gite mais am na coupé. waaw mais yow xam naa du jeex émission bi balaa ngay jeex man aussi moo gërëm soxna ya parce que Adama aussi nañ ko gërëm Astu rakam Adama aussi ku ma jàppale ci li ma nekk ci Tabala Events jàppale na ma ci parfois di nga toll ay moment yu sombre ñoom ñooy taxaw jàppale na ba nga mën a taxaw vraiment man aussi maa ngi koy gërëm di ko sant di gërëm Astu aussi moom aussi ñëw na aussi yokk ci lu bare macha allah. gis nañ ko moo waral ma gërëm leen bu baax a baax di gërëm njabootu Kunta gi yëpp ak Kunta gi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne incha allah comme niñ ko defee woon daaw mu réussir lool ren bis kenn nañ koo def mu gën a réussir incha allah bu ñu ko yàlla maye muy Samba Ndondale di nekk bés boo xamante ne bésu àdduna bi yëpp la kon ñu ngi ciy oo ñëpp waaye di ziare sama papa Bekkaay Abidine comme ni ko waxee di ziare ñëpp di wax ne ndànk naa ca kanam na ci gars yi def tawféex ndax mu jëm ca kanam waaye Ndiassane tudd comme jaayante borom Ndiassane bi tamit na ci gars yi def tamit ndax mu jëm ca kanam ndax lépp rek Cheikh Al Bounama la ndax moom mooy borom affaire yi mooy borom mbir yi ndax moo sanc ndànk jur borom Ndiassane kon lépp rek benn la di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm di leen wax ba suba incha allah si seen beneen émission Yeewu Waxtaan ci beneen invité